amul mbégte mu gën a neex jamono ji si ñooñee di waa Pastef ginnaaw ba Guy Marius Sagna amalu ko visite foofee sa Cap Manuel si kookee di président Ousmane Sonko moom kookee di Guy Marius Sagna ginnaaw ba mu sa génnee amalu ko bataaxul lu yaatu sa na mu fekkee kookee di président Ousmane Sonko ak lam ko fekkee rek santé la fekkee kookee di président Ousmane Sonko ak fekk kaa gu mu sol lu weex sol am koppate timit texte di lire alxuraan timit di am ay information partout si monde bi ak ci biir réew mi moom kookee di président Ousmane Sonko moom Guy Marius Sagna di xamle ne kookee di président Ousmane Sonko ma ngay sant bu baax a baax patriote yi ba pare di leen ñaax rek ñu mobiliser bu baax a baax jàppale leen rek kookee di Bassirou Diomaye Faye pour rek moom ay 1 million de ki nga xam ne moom moo di ay parrainage jamono ji moom kookee di Guy Marius Sagna di sa xamle lu yaatu mbégte ma kookee di président Ousmane Sonko nekkee foofee sa Cap Manuel nekk sa sax dem bay entraînement ndax gis na sax li nga xam ne moo di vélo ba nga xamante ne si rek sala kookee di defee ay mouvement moom kookee di président Ousmane Sonko bi la message nag Guy Marius Sagna wax nag si kookee di président Ousmane Sonko santé ba mu ko fekkee loolu nag tax na patriote sympathisant yi am ci mbégte ku contentement di ñaan rek mu yokk tamit ñu libéré kookee di président Ousmane Sonko.